di nuyu DG sa caméraman sama turando Serigne Cheikh. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw ci jërëjëf Serigne Mame mbégte moom dañuy am saa su ne di jàkkaarloo ak yow ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy seq ak yow Sénégalais yi gis ci seen bopp waaye ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel chaîne bu mag bi également di si gis seen bopp à chaque fois ba tax na heure bu ñu toogee yow dañu am mbégte loolu ak fierté di waxtaan ak yow ndax boobu ba tey Serigne Mame Cheikh mi ngi wax loo xam ni njëriñal réew mi waaye njëriñal askan bi képp ko tax a jóg waaye Fall coow yi mu mel ni bëri na lool nag fi mu toll nii xanaa dootuma doon loolu ma coow yi tàmbaleegul ba tey ndax tey yàgg naa la wax coow yi bëri na nga ni ma tàmbaleegul fi may njëkkee mooy nag cas bi nga xam ni bokk na ci cas yi nga xam ni Sénégalais yi nag bëgg na mu leer muy diggante ki nga xam ni moo di Tabaski Ngom ak ki nga xam ni moo di Moustapha Diop mu doon cas boo xamante ni kaawu ay milliards la wala kaawu ay millions yu bëri la. Serigne Mame Cheikh ñu dégg ko ci dossier boobu. ki nga xam ne moo di soxna Tabaski ki nga xam ni moom moo waral yëf yi moom mi nga xam ne moom la ñu téye ngir dossier boobu mën a leer mu wax ba daal di tudd Serigne Mame Cheikh Fall muy jour bi nga xam ni vidéo bi war na wàcc mu jur coow lu bëri ci Sénégal ku ne nit di ma fa woowee Serigne Mame Cheikh dossier bi Serigne Mame Cheikh dossier bi Fall alxames boobu nga xam ni Serigne Mame Cheikh Fall dafa toog ci biir këram daal di xool xam ni vidéo buur bi tey lay wàcc. ngir président de la République du Sénégal 5e bi daal di falu ki nga xam ni mooy Tabaski Ngom daal di saisir ñi nga xam ni ñoo di commission mystique bu Ousmane Sonko comme ni mu ko waxee dossier bi lan la si Serigne Mame Cheikh Fall laalee dossier bi lan la Serigne Mame Cheikh Fall doon ci dossier Tabaski Ngom boobu ay leeral nañ ci boobu yu leer nañ tey ngir Sénégalais yi mën a dindeeku ci dossier boobu. waaw kay jërëjëf sëñ Khadim ci question boobu nga xam ne mooy actualité bi mu viral. nit ñi nag dañu woowee fu nekk sëñ Xaadim suñu téléphone bi di explosé sëñ bi dañoo dégg Tabaski Ngom cité la wax sa tur waaye yaakaar naa ni Tabaski li mu wax ci benn côté leer na weesuwul li nga xam ne barki démb sëñ Mame Cheikh daana ko wax weesuwul ñu wax ni am na ñu bari ñu kenn ñi ma mën a lim ak ñi ma mënta lim non du caaga ni Serigne Mame Cheikh Fall ku mu mës a jëflanteel rek ci mbiru projet bi wala mu mës a jëflanteeg yow ci baatin cité na sa tur ne boo fa demee it daf lay tudd ne bëri na ñoo xam ne tey tudd ñu leen kenn koo xam ne tamit tudd nañ ko fi rek day am lu tax ñu tudd la fa. parce que jamono joo xam ne nag dafay am leen loo xam ne jamono mooy laaj loolu. parce que am na yenn yoo xam ne boo koy dul leeral dina dem ba jëmmi jamono joo xam ne tey mën na juri leneen. wala keneen jaaree fa waxee ko neneen bu boobaa nit ñi wax jooju rek la ñuy gis ne kon am na ñu doon dem ci sëñ Mame Cheikh. looloo waral tey ma leeraloon ñi fi ñëwaloon président Ousmane Sonko leeral cité ci ki ma ci cité waat ci ña ma ci cité woon mu leeroon àdduna bi yëpp ni ñoo fi ñëwoon dem naa ba wax ne am na ñoo xam ne sax miraas nañ seen bopp ngir projet bi. yëkkati la ñuy yëkkati jox Serigne Mame Cheikh ngir bëgg ndam fii sëñ Xaadim jamono jooju ku nekk ñëw na fi ku ma mën a lim ak ku ma mënta lim ndax tey bu ñu demee ba waxandoo mën na bëri ku nekk naan bu du woon ak man li ma daj ci projet bi bu du woon ak man waaye bokk na ci liy gën a firndeel ni Serigne Mame Cheikh am na ci taxawaay bu yaatu taxawaay boo xam ne maanaam li may faral di wax rek melu ma ni nit ñi tollu ma ni nit ñi waaye yàlla dafay def sirru Kawlax nag kaw gi lax na loolu waaye boo duggee ci biir xam ni ab réew la moo tax fii la yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dogal ci kattanam moom mii xulli allahumma maalikal mulki tuxtil mulka man tasha moo ma ca fekkeloo moo ma ca am la ma ca dénk ndax dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew sëñ Xaadim yàlla lépp loo xam ne jël na ko di ko dogal it dafay am nu mu koy jaarale lëkkaloo ko xew-xew am loo xam ne nag yu fassilul aayaati li xawmin yaxlamuun mooy biralal tettal ya ña di way xam ya waaye mu daal ñu xamloo ci xamam ci jaare ci chiffre pour mën a xam ne président Ousmane Sonko day dugg kaso wax leen ne leen élection 25 février yi du am wax leen ci lu bëri moo tax keroog bi ma demee ba ñëpp sëñ Mame Cheikh lañ doon seetaan lu ñu bëgg a xam ci réew mi ci kattanu suñu borom ñu dem seetaani sëñ Mame Cheikh loolu la waral bi ma waxee ni biddéew bi nag alxamis lay wàcc yàllaa ko yëgloo ñëpp ñu gëmanoo ko ndax lu jóge ci làmmiñ ci nopp lay yem waaye sëñ Xaadim lu jóge ci xol day dem ci xol
yàlla defal nag ñay way gëm ña nag defal leen tawféexu ñu mën a xam ni lii lu wér la maanaam ca la mu wax nag moom mu ne waxul ni ñëw na waaye daw naa sesee ni nga xam ne ñoo yor commission mystique bu président Ousmane Sonko pour ñu ñëw ci man waaye sëñ Xaadim fii ku ma mën a lim ak ku ma mënta lim daw nañ ñëw fii ndax nag yoo xam ne yow lañ tegtaloo ba dugg waaye loolu yëpp li tax ñu gëm ko it ku mën a fekke dugg kooka xanaa xam dugg war na mën a xam génn kooka na su waxee ba génn am ba mu leer na ni am na te maa ne leen woon ni maay ki ko mën a génne ginnaaw bi ñu fi ko ñu ko fi war a ñëwal ñëwu fi ba ñu génn xanaa kooka kat bu ne biddeewu 5e président bisub alxamis ca tàkkusaan ci 5 heures ca la war a wàcc moo tax ñëpp nag am tawféexu daw ñëw fi biñ fi ñëwee nag ñu liggéey ci liggéey bu extraordinaire ba yàlla sunu borom dogal kii fi nekk di son excellence monsieur le président mu mën a nekk fii ak yeneen yoo xam ne ci mbiru loi admissible bi nii du ma ci libre de am na loo xam ne su demee ba mën a ne kilifa ya ko waxtaane man bokk nañ ci ñoo xam ne ci wàllu mystique bi man lañ ci laaj te maa ngi ciy giñal sunu borom subhaanahu wa taala ni booba ña ko doon def su ma ne la woon bu leen def duñ ko def waaye booba it ma gis si la di tawféexu dëkk bi lépp ma sàmm ci sama dëkk sëñ Xaadim bañ a tax looloo waral ma ni leen bu ñu defee nii ak nii ak nii dana gën booba wax naag ñii waaye wax naag ñële yàlla sunu borom dogal tey ba génn mën a am dëkk bi mën a dal 5e président biddéew bi doo ko mën a taxaw kon loolu nag moo bokk ci loolu Tabaski Ngom rek doon wax naan tudd pour dëggal loo ni man am na lu ma defal président Ousmane Sonko dëgg la ci moom xayrun mu ñàkk dëggu ci moom xayrun waaye booba bëgg na wane ni am na lu mu sonnal Serigne Mame Cheikh kon loolu dafay am rek jëf day Ngom seede waaw loolu sëñ Xaadim dafay wane ni rek ni sëñ Mame Cheikh am na lu mu joué ci projet bi te it benn disjoncteur boo xam ne wala benn forage boo xam ne fa la ñëpp doon daw di naansee foofa ci Serigne Mame Cheikh la moom rek a wax te mënoon naa bañ a wax waaye ba mu demee ba nekk ci situation am yooyu nag ca la doog a cité sëñ Mame Cheikh waaye am na ñenn ñoo xam ne tey mënoon nañu taxaw loolee Tabaski wax ca jaaxleem waaye ñoom jaaxlewuñu waaye mënoon nañ toog ne ñun day ñu ngi sant sëñ Mame Cheikh delloo ko njukkal ndax ñun ñi am na lu ñu liggéey ci projet bi waaye nag li ñu liggéey ci projet bi ñu ngi ko jaarale ci Serigne Mame Cheikh Fall bay na lii waar ci projet bi def na lii def na lële sëñ Xaadim looloo waral nag ma mënoon tamit taxawaat mën a gisaat lii ma gis ba président bi taxawaat wax ko kon yàlla sunu borom am na parti bu mu ma booleel ci ñi nga xamee ne tey ñoo fi nekk di 5e président bii nii moo tax ma mën a gis lu be xam mbir yi fa mu tëjoo xam mbir ya fa muy dëgëree xam mbir ya fa muy tàmbalee sëñ Xaadim waaye xam mbir ya fa muy yem loolu nag yàlla moo ne yu fasilul ayaati li xawmin yaxlamuun mooy biralal tettal yi ña di way xam ña kon yàlla la soob waaye moom daa wax rek mais am na ñoo xam ne xëy na jaaxlewul waaye nañ dem rek fekkee ak yàgg moo bawul dara waaye ñëpp danañ dem ba maase xam ni yëf yi dogal ga yàlla nga ko jaarale ci Serigne Mame Cheikh mii nga xam ne tey xeebu na lool waaye nag yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom fa'aalun limaa yurid lu ko neex mu def waaw sëñ Xaadim loolu daal laa mën a wax ci mbiru Tabaski waaw waaye nag am na yeneen ak yeneen yoo xam ne nag du waxi internet du waxi internet sëñ Xaadim du waxi internet waaw bu nekk ci xarala ñu am dossier bu ñu koy toppee dossier boobu mu mel ni tey Sénégalais yi am na ñoo xamante ni am nañu ab ñeewant ci moom ngir le dossier ba demee sëñ Mame Cheikh tey est-ce que ci kàttanu suñu borom comme ni nga koy waxee à chaque fois ni ñaan mën na jëriñ lu wàcc ba noppi ak lu wàccagul adduwaaw yan fawu min ma nazara comme ni nga koy waxee est-ce que tey sëñ Mame Cheikh mën na jàppale Soxna Tabaski tey ci foofu mu ne waaw mënees na koo jàppale ndax wax na lu rafet ak yéene ak bàyyi xel ci sunu jëm te loolu rek moo ci ëpp solo man nga ca la mu nekk nag yal na ko yàlla woyofalal yan bi waaw waaye mi ngi noonu daal wax na wax ju daw yaram wax joo xam ne daal macha allah rafet na kon sëñ Xaadim yal na ko yàlla teggil
waaw incha allahu rabbi nattoom yooyee. waaw ba noppi delloo si xelam nag ndax wax na ba wax ci Moustapha Diop ma génnoon jël bakkanam ak nangam. yooyu yëpp nañ ko def boo gis nañ ko waxtaanee. yal na yàlla kii ko daal te delloo si xelam da xam ne àdduna daal jarul lenn yi kenn deful kenn dara kenn defuñu ko dara lu waay def boppam. aja Fall Espagne daal di joxe benn décret daal di ko bind yónnee ko nii dañu bëgg ay xale yoo xam ne dañuy ñëw ngir seen tool yi nga xam ne